asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyoob lislaam tey jii nag noo ngi fii ci Kaolack comme niñ ko xamee yàlla suñu borom bi dogal sunu waajur wu góor sunu imaam di imaam Alioune Ndao génn àdduna ñu ñëwoon ci dëj bi waaye nag fekk fi sunu benn mbokkum taalibe boo xam ni ndekete yeyoo na ndimbal lool ñu bëggoon leen ko wan ndimbal li mooy moom ji dafa am benn feebar ci bopp bi boo xam ni bismillah uddinil mbaxana mi gis nga ko comme nii mu mel nii daal moom dafa kii ba ca biir a biir subhanallah ak ban côté d'accord bismillah bopp bi rek la d'accord léegi oustaz maanaam mbir mi lañ bëggoon nga leeral pour mbokk yi mën ci jot incha allah waaw alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala sax di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam comme oustaz ni nga ko waxee rek noonu la demee kii mbokk taalibe la ku baax la itam wax dëgg fa yàlla islam rek moo ko ñor lii daal bu mu ko dalee yàgg na mais daal wax dëgg fa yàlla dogal na daal wax dëgg dem na ba upp suñu loxo waaw fu ni daw nañ dem hôpital yi ñu dem ba finalement hôpital yi seen bopp sax dañ ci xaw a lot waaw dañ ci xaw a lot fii ci Kaolack waaw fii ci Kaolack dañ ci xaw a lot waaw loolu daal santol daal ñu doon wax dëgg fa yàlla dimbali ko suñu borom subhanahu wa taala di ci ñaan képp koo xam ne yàlla def na sa loxo jot sa gannaaw nga jàppale ñu ci ngir yàlla rek te yàlla tax incha allah incha allahu taala incha allah baax na oustaz Ilimane ndax mën nga am lenn loo expliquer ci feebar bi incha allah. waaw feebar bi de moom. ñu ngi nii rek depuis daaw. waaw daaw jéeg. dañu ëppoon digg bopp bi. dèjà bu ñu opéré ba nga xam ne wér na. mu ñëwaat ci digg bi. mu ñëwaat ci digg bi. ñu opéré ko. mu ñëwaat fii nii. mu ñëwaatee fii nii. après ñu faj ko. bu pare. commencé di dundaat fu nekk rek. day bënn di wër bopp bi. waaw fu nekk rek. subhanallah d'accord moom bi ci digg bi rek la commencé woon. ci digg bi la commencé nii. léegi ginnaaw bi mu ñëwaat côté yii nii. waaw mu ñëw côté bi fii. ñu opéré ko. lii dañ ko opéré woon. waaw dañ ko opéré woon. d'accord léegi nag mu ñëwaat fii. ñëwaat fii. d'accord maanaam dafa fi mu toll dafa bënn ba xaw a xóot. waaw day bënn ba xóot. subhanallah d'accord. léegi dañu ba laa yàq ko. dafa dem ba laal yax bi. d'accord yàlla baax na kon oustaz dégg nañ wax ji. su ko defee moom fii la nekk ci daara imam Alioune Ndao comme niñ ko xamee rek yàlla na ko yàlla jéggal moom imam waaye it am na ñu des ci daara ji koo xam ne mi ngi nii tey tawat lool di tàllal loxo bépp jullit boo xam ne namm naa lëggéeyal boromam ci jaamam ñi lu waay man incha allah su ko defee oustaz danaa ci def sa numéro ma def ci sa numéro yow wala numéro Ilimane ma def ci sama numéro. la gën mooy. nga def ci sa numéro. incha allah waaw def ci sa numéro boo ci defee sa numéro. waaw incha allahu taala. képp ku ci yàlla baaxee mu bëgg a envoyé. mu envoyé ko ci sa numéro incha allahu taala. incha allah d'accord incha allahu taala. d'accord d'accord baax na incha allah. jazakumullahu anna xayran. kon nag bokk julli di ñoo ko bokk déggandoo moom fii la nekk ci daara imam Alioune Ndao yal na yàlla jéggal imam waaye yeeyoo ndimbal lool nag wax dëgg yàlla ngir lu ko mën a saafara ci boppam bi incha allah wasalaam amin wa iyaakum wa fiikum barakallah asalaamaaleykum wa rahmatullah